mu faj aajaati. Serigne Babacar Diop tey ban tuuru yàlla nga nuy baaxee. a'uuzu billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiq illa billah xaw nu ko yaa moxeenu wa bika nasta'in. di nuyu mbokku internet yi góor ak jigéen mag ak ndaw. tey ñu leen di baaxee sirru boo xam ne ismullaahil azamul azam la, sirru fi sirrihi. tur boo xam ne tur bu bari leer la, bari barke te gaaw ci ijaaba. tur yàlla boo xam ne képp koy sikkar da ngay doon nitu yàlla, da ngay bokk ci awliyaul yu mag yi, da ngay bokk tam ci aarifoona billaahi yi, da ngay bokk tam ci muxaraboona yi, mooy ñu jege yàlla. képp koo xam ne yaa ngi koy liggéey samsul bilaadi ngay doon, maanaam jant ngay doon sa dëkk, maanaam sa tur dañu egg foo xam ne sa jëmm àggu fa. sa xam-xam ci wàllu baatin day leer, maanaam da nga am basiratul xal bi. képp koo xam ne yaa ngi koy zikkar da ngay bëri am di nga am ay kër, di nga am ay soxna, di nga am ay tool, maanaam lépp loo xam ne xeetu alal rek suñu borom dana ko dajale ci yow. muy lan allahu xaq xayu xayum, allahu xaq xayu xayum. waaw loolu ñaata yoon nga koy def wala dafa am heure boo koy def sama sëriñ. waaw loolu fi mu génnee laay njëkk wax ba noppi, ndax boo xoolee allahu xaq mooy jàpp 174 mooy jàpp tam xayu xayum, 174 mooy jàpp am wàllu duniya. moo tax ñu ne ku koy liggéey suñu borom dana defal am wàllu duniya, am àdduna moom danga ko am. te ñëpp xam ne tur yàlla tam day tax nit ki set ci bàkkaar, ndax yàlla moo ñu ko sant. wallaahi asmaul husna fad'uuhu bihaa. bu ñu tudd yàlla suñu borom dafay rax suñu ay bàkkaar. suñu tudd yàlla suñu borom day nangu suñu ay ñaan. suñu tudd yàlla dañuy bokk ci ñu muy gërëm ëllëg. suñu tudd yàlla daf ñuy may ñu mucc seytaane. waaw moo tax ñu ne tudd yàlla mooy musal nit ki ci seytaane. suñu tudd yàlla day waral ci ñun itam maanaam uns, dafay may uns. mooy day dem ba yàlla mooy nekk sa wéttal, foo nekk rek day ñëw nekk maanaam foo nekk rek mu ngi sa wet waaw. ba pare dafa day leeral sa xol ba nga xam ne day dund. képp ku tudd yàlla sa xol day dund, ndax dañ ne ni tàqale kii tudd yàlla ak ki du tudd yàlla dafa mel ni comme ki dund ak ki dee. waaw képp ku tudd yàlla sa xol dafay dund, ndax li tàqale ki tudd yàlla ak ki tudd yàlla mu ngi mel ni ki dund ak ki dee. da nga ki dund ni mu gënee ki dee moo xam nga fi ne amatul benn yoolam buy maanaam léppam taxaw na. waaw ni mu mënul dara boppam nga xam ne moom fi ne nii médd la ndax dee na. kiy dund maanaam gën gi mu ko gën demin kiy tudd yàlla ak ki tudd yàlla noonu la mel comme kiy dund ak ki dee. waaw léegi tudd yàlla boobu dafa am heure boo ko war a def wala dafa am lim. waaw bokk na ci heure yi taamu nañ ci nit ki bu jullee timis diggante timis ak gee mu def ko ci. lim bi ñaata la war a def. waaw lim bi mën na ko def adadu nafs bi. mooy la. muy 348. 348. waaw mën na ko def 348. mën na ko def itam maanaam xaaju guddi. suuf seddee. waaw mën na ko def tam ci limu téeméer. wala téeméer fukk ak benn mooy 100. mën na ko def 100. 111. mën na ko def 313. mën na ko def 1111. 1111. waaw wala su jógee
xaaju guddi foofu itam maanaam waxtoom la foofu itam boo ci dee zikkar tur bi dana gaaw na ci gaaw na ci. donc tur boobu Diop ku ko bëgg a def li ma ñëwaatal ma si tur bi. tur bi mooy. allahu xaq xayu xayum. xayu xayum. waaw nit da koy def. diggante timis ak gée. wala mu bàyyi ba 2 heures du matin mu jóg def ko. lim bi mën nga def 100. mën nga def 314. mën nga def 348. mën nga def 100. 111. 111 au lieu de 114. waaw. 313. 313. 348. 348. 1000 wala 1111. man de dinaa ko tàmbali tey. waaw. jërëjëf Diop. moo di boroom dalaa'ilul xayraati yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati